dal leen ak jàmm ci TAS-info aboneel ngir dara bañ a di la raw. dalee nag jàmm ci seen YouTube TAS-info ate bi doxoon ci diggante président Ousmane Sonko ak Adji Sarr atekat bii kat jël na dogal dàq ko ba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai atekat bii kat kenn xamul lu tax mu dàq ko ndax ñaari wàll yi du kenn moo ko sàkku ci moom ngir mu dàq ko waaye moom atekat bii kat moo jël dogal bii di leen fàttali ni démb fu bëri amoon na ay yëngu-yëngu fu mel ni sigi coor yëngu-yëngu yu métti amoon na fa ba mu jotoon a am 4 grave waaye finalement dañu ne kenn ki daa mujjee ñàkk bakkanam ak fële ca kër Mbay Fall kenn ñàkk na fa bakkanam ak ka njëkkoon a ñàkk bakkanam ci policiers yi mu nekk kon dossier Sweet Beauté kon mu ngi yóbbu lu war a tolloog fukki bakkan ak juróom ñaar yoo xamante ni muy 17 morts yoo xamante ni dossier bii rek moo leen yóbbu ci dossier boo xamante ni dañu ni daf ko violé te it kii ni violé wul certificat médical bi dikk weddi ko témoignage yi dikk weddi ko waaye nag ñu moy ci rek ni faw ñu jàpp kii di président Ousmane Sonko tëj ko askan wi nag jub taxaw ñoom ni kii di président Ousmane Sonko kat du mës a dem fële ca kaso ga waaye nag boo xoolee fu bëri ci biir ndakaaru yëngu-yëngu yu métti amoon na fi fu mel ni université bu Cheikh Anta Diop Parcelles Assainies ak fële ca Kër Mbay Fall ak fële ca Mbour Géej ak Tëngéej ak Kër Massar ak yu bëri yoo xamante ni ay yëngu-yëngu amoon na fa baleef ba ca fële ca Mbàkke sax yëngu-yëngu yu métti amoon na fa mu mel ni kon cas bi mu ngi gën a doy waar di gën a critique xale yële ci Ziguinchor nag tey jii ñoom dañoo xëy feddali seen laxasaay ñoom ñii kat di xam ne ni duñu mus a bàyyi lu dul procès bi dafa jàll rek incha allah ñoom ñii kat nee nañ duñu mus a tekki seen laxasaay lu dul lépp daanuwaat ci suuf. kon jërë ngeen jëf yéen ñiy topp seen YouTube TAS-info dinañ leen ko toppal.